salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu man la seen mbokk seen wëllëre docteur Massamba Gueye fan yii yëpp nag gis ngeen ñu ngi woon ci xale yi di joŋante waaye loolu taxul may wax loolu moom lu may laytaayee wax ji la waaye suñ diggante ak suñ ngëm suñ diggante ak suñ diine suñ diggante ak jabarkat yi war nañ ko xool ci réew mi ndax mun noo jël réew mu toll Sénégal xàmmewuñ li diine war a dugg ak li diine war su dugg jël jabarkat yi bëgg leen a jël teg leen ci kanamu yàlla def naa ne war nañu xoolaat suñu bopp waaw yàlla nag may na ku ne nangul nañ ku ne li la yàlla may weddiwuñ lu yàlla may kenn waaye lu mel ne joŋante yi lu mel ne ay examen nanu jiital xam-xam jiital liggéey waaw te kun ci joxit liggéey nga def ko na nga ko war a defee waaye bu ñu jël lépp ñu wékku ko rek ci ay xut bu samaan wékku ko ci ñoo xam ne kenn xamul li ñuy def lan la dem nañ sax ba ci télé yi tey ñoom ñoo ci ëpp ci programme yi ñi nga xam ne ñooy wax xam-xam di wax ci wér-gu-yaram di wax ci am koom def naa ne loolu jar a bàyyi xel la lu ne nag bu jàllee nañ ci waxtaane bu fekkoonte ne ñoom la ñuy wax ma nga ca ñoom xamoon nañ démb nanu bàyyi démb li nga xam ne ay njuumte la woon tey ñu ciy dëgg ba suñu ëllëg di yàqu yàlla rek moo xam ëllëg